yéen yi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. Bonsoir, assalamualaikum. C'est suñu internet yi suñu internet yi YouTube, Instagram ak Twitter. Tey nag dañoo ñëw si mbir mi nga xamante ni monsieur Ousmane Wade muy homme politique, homme d'État, homme d'affaires daal koy amal fii ci Colobane. Léegi nag ñu nekk di interview quelques maires yi nga xam ne am nañ ci ñu nekkee si tey Wade mi nga xamante ne moom mooy te bépp jigéen si groupement Ousmane Wade bi. Léegi nag maire Wade ñu ngi lay bàyyi nga daal di nuyoo ak ñi lay seetaan. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàmm di ñaan yàlla ñu teew ci biir déwén. Ousmane ñëpp dañ ne woon politique mooy moom lañ ko def ndax bii yoon mooy ñetteel bi ndogu bii mooy ñetteel bi yoonam te keroog ba mu politique bañ ko gañee tey la gën a taxaw bu daan def benn def na ko fukk bu daan def fukk def na ko ñaar kon moom nga xam ne li muy def politique tax ñu di ko def su ko neexoon li mu yore mu tëdd Ndakaaru mbaa mu tëdd France dafa fa lekk ak njaboot te defu ko nag daa ñëw bokk koog askanu Colobane bokk koog commune bi ak département bi ndax koor bi def indi ceeb indi suukar andi diwlin andi tàndarma yëpp ñu di ko séddale ci askan te du yëmale wu ko ci ko donc dafa am social moom bàyyiwut yëpp ndax tey jigéen dañu daan wala di sonal def day kenn sonal ci kenn wóolu ko ñu fi indi échographie boo xam ne nit ñi dañ daan dem Mbàkke dem Touba fa nañu de ko fa dem te tey mi ngi nii jigéen wér ju jóg fii nga yem forage bi keroog ba mu paanee pompe gi gën a seer nit ñi naan da ngeen am ñetti at fukki fan lañ bis bu ñetti fan lañ am pompe bi ñëw ba booyee machine wala def ci àll bi def fépp kon Ousmane ñu koy ñaanal yàlla fan mu gudd ak wér-gu-yaram man ne ne ñaan yàlla na Ousmane toog nekk président de la République yal na remplacer Macky Sall loolu lañ koy ñaanal ndax Ousmane bu yokkoo rek Colobane yokk suñ yokkoo waxuma la commune bi wante région bi lépp ñooy yokk kon ñu ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram xam ne moom lii du politique defu ko politique bu ko doon def politique rek bu politique bi jeexee mu jeex waate ñëpp xeebul nag xeebul ndaw xeebul kenn heure boo ko wooyee daf ko jot xeebul kenn kon ñun ñu koy ñaanal Macky Sall nag ñu di ko ñaanal rek lu mën a yokk ndoor ba Ousmane ko yokk bu baax a baax a baax donc Ousmane moom bu avancé rek commune Colobane avancé ñu di ko ñaanal yàlla jàmm. alors am nga wax nga lu am solo say biir kàddu ñu ngi dégg nga naan Ousmane defee ko daray politique ndaxte ñi ngi day dañu laaj ba xam Ousmane li muy def nii politique loo ko digalee wala intérêt wala tamit bëgg nit ñi votel ko tey bu nekkoon candidature ak Ousmane li day def te yàlla tax di def social xam nga social moom jeexul lépp la am di def te yàlla tax ndax bu fekkoon ne politique ay tax mooy di ko def bu politique bi jeexee mu toog wante toogu moom nun ci dëj yi moom nun ci ngénte yi moom nun ci céet yi moom nun fépp kon Ousmane lii muy def politique taxul di ko def de ñëpp la day di dimbale askanu Colobane di dimbale ñëpp li mu yor ñu ngi ciy dimbale boo leen xam naa ne nga xam ko Macky Sall jox mu yor ko jàppale na ci waa Colobane di ci waa Colobane booleeg nag doonul maire doonul conseil département li muy joxe ci poste bi di ko jox at bu joxe benn di nga nekk man li muy def politique taxul nii di ñaanal yàlla fan wu gudd ak Ndeye Wade wax nga lu am solo ki nga xamante ne nee na moom li muy def politique da koo def politique da ko def pour dimbali ñi nga xamante ne nii am seen loxo jotu seen ginnaaw alors Ndeye Sow ñu lay laaj ba xam bii ni ko ñaateel édition Ousmane di organiser li nga xamante ne mooy fii ci Colobane te yamale ko tamit si Colobane da ko waral fépp dëkk yi nga xamante ne nii ñoo nekk si ginnaaw Colobane wala dëkk yi ko jege léegi même Ndeye Sow ñu lay laaj ñu lay laaj ba xam Ousmane li muy def nii mooy ñaateelu édition bi. Ousmane bii muy lii muy def mooy ñetteelu édition boo xam ne daana ko def sax bu nii di ko kii nii gone yi ñuy dajale gone yi ci koñ bi ak ñooñu moom yàgg na koo def waaye lii bii mooy ñetteelu édition boo xam ne mooy dajale commune bi lépp
di dajale kuréel bi yëpp di indi ceebam di indi diwlinam di indi suukaram di séddale mooy ñetti yoonam te boo xëyee ne buy ñëw comme indi woon benn na ma leen ko wax ne fukk ko indi ko di ko def moom dafay def te yàlla tax day def te yàlla tax waaw tamit tey jii lay laaj am nga njort ne Ousmane mi def dina ko mës a àggale wala da ko fi yemale wala tey jii bu demoon ba am déception ba xam fi da koy àggale. Ousmane li ma xam ci moom soo xamee ne bu liit sumb da koy àggale ndax nee naa la askan wi rek ñoo ko ñor ñoo tax muy def day def te ngir yàlla tax kon moom li muy def lu ne bu amoon déception dina ko continuer da koy continuer tant que yàlla nga ko may fan wu gudd day d'accord mère Ndeye Wade dégg nañ say kàddu bu baax ni nga ko faram-fàccee leer na lool alors nag ñu lay laaj am nga sa dernier mot booy si wax lan ngay wax population Colobane lan ngay wax ñi ànd ak Ousmane góorlu rek jàppale Ousmane ndax jàppale Ousmane moom mooy jàppale suñu bopp rek ku ko jàppale ku ko jàppale suñu bopp ndax comme ni ma ko waxee rek su ko nekkoon tëdd na gaaw di lekk géem te defu ko xam nga mu ngi dimbale ñëpp di dimbale ñëpp askan ñëpp ku feebar nga jox ko mu jënd ku feebar nga jox ko hôpital mu faj la dégg maanaam lépp daal social moom jeexalu dara kon ñi di ko ñaan fi yàlla fan wu gudd yaram te xam ne moom lii da koy continuer rek day continuer day gën di yokk rek day gën di yokk yéen ñi ñu nos sociaux et depuis les plateformes de Boustan TV am nañ mbégte contentement dalal ki nga xamante ne daal di représenté bépp jigéen nga ànd ak Ousmane Wade lu bépp population de Colobane mère Ndeye Wade ñu représenté ñu ngay am tamit ñu lay naan jërëjëf tey ci temps bi nga xamante ni accordé nga ñu ko ñu ñëw daal di poser une question ndax le temps est cher ñu ngi la si sant di la si gërëm merci. yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.